mu mel ni kon njëlbeenu Leewtoo gi moom neexut ci yéefar yi ndax ñett ñu bokk ci seeni tànneef daal di ñuy dee loolu nag indil leen mer ak naqar nag ñu daal di songu jullit yi ak doole nag daal di agsi ak doole waaye jullit yi ñoom ginnaaw bu Leewtoo bee amee li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu leen bu leen song te waxuma leen ko bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fat léegi ñu taxawaayu di défendre seen bopp waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko léegi di défendre seen bopp di wax ahad ahad bi mu tàngee ba tàng la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay digalam daal di takk leen nag daal leen di soññ ci xeex bi di leen giñ naa ci yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko mu ànd ak muñ ak di sàkku yoon te wane wut gannaaw benn yoon rek yàlla dina ko tàbbal aljanna ku ñu wax Humayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarama yum doon lekk waaye dañuy est-ce que bi mu di wax jooju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañuy est-ce que ndax sama diggante ak dugg àjjana dara lu ñi rey ma rek daal di sànni doomi tàndarma yi daal di jël jaasam dem di xeex ba ñu rey ko bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee ndigalul song pour fayu cong mi ngi yëfari doon song dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé ñii ñoom njël mu yees moom mu ñu jël dafa mel ne plan bu xarañ la ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale ndax ñii dañ doon défendre ba ñee sonn bi ñu sonnee mu joxee ndigal bi mu joxee ndigal ñokkate gu ñu ñekk ni ko ak yees gi ñu yees tax na ñëlee seeni doguli daal di manqué mu andi leen ak tooy noonu lañ songi cong mu tar di xotti sàppe si di rey Yonent bi sol li leen gën a doole ca war mooy Yonent bi sallam wàcc dugg ci biir sol mbubbum koŋ di wax ni sa yox samul jam wayu wàllu na dugg ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeex bi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa Yonent bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex bii fi tàngee ba tàng Yonent bi tibb ay doj yu ndaw jaakaar la waa Quraysin daal di ne shaahatil wujuh daal di leen koy sànni daal di digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw ñu daal di jóg xeex bu metti malaayika yi wàcc gañe leen ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen ku ñuy wax riwaaya ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd te duñ xam lu ko daaneel danañ gis nit ku jeg-jeg ab loxoom dagg te duñ xam lu ko dagg foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag fa la Iblis moom daal di arrière te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasham al-Mudliji comme ni ma ko waxee woon ci njëlbéen ga bi mu gisee li malaayika yi def ci yéefar yi mu daal di wëlbatiku